mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. A'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki bàyyi xel jant bi TV deesiwaan nañ fas yéene ànd ak yéen seen émission Jawahir muy émission bi ngeen baaxoo ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé macha allah kon ñoo ngi nuyu mboole mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel tubaarkàlla seen waxtaan tey nag ñu fas yéene ko jëmale rek kon ci bis yu tedd yi nga xam ne ci la ñu jëm macha allah ndax xam ngeen ni ñoo ngi ci weeru muharram di weer wi nga xam ne dafa bokk ci ashurul xurum tubaarkàlla ndax xam ngeen bu baax a baax ni ashurul xurum mooy zul qiada zil hijja ak muharram ak rajabul fardi bu ñu ashurul xurum nag mooy weer yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen tànnal boppam jox leen xoromay boppam ndax buñ doole ci téere borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ne weer yi fa suñu borom fukki weer la ak ñaar bis ba nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bind na asamaan ak suuf waaye ci biir fukki weer yooyu ak ñaar suñu borom da ci wax ne am na ci weer yoo xam ne moom moo leen jox xormay boppam daan ne weer yooyu waaye ngallaawaay bu leen ci tooñ seen bopp dafa mel ne nag kon weer yooyu suñu borom mu wax ne dañ ko war a xormaal kon moo tax jëmmi weer wi baatu xorma moom day dellu ci turam muharram mooy lu ñu xormaal kon weer la woo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox xormay boppam. kon loolu moo tax xam ngeen ne Serigne Touba Xaadimal Moustapha dafa war maa rek lépp yàlla ndax xam nañu moom dara génnul boromam subhaanahu wa taala moo tax kon weer woowu nga xam ne moo ubbi weer yi suñu borom xormaal demoori muharram mi nga xam ne moo ubbi suñu at ñun jullit ñi muharram moo ubbi suñu at muharram woowi ci la Serigne Touba Xaadimu Rasul tànnoon dëkkaaleeg boromam subhaanahu wa taala waaye ci ama wam sasin mooy atum 1346 hijriya at moomu nag ci la Serigne Touba Xaadimul Moustapha tànnoon dëkkaaleeg boromam waaye ci weer wii xam nañ ne tubaarkàlla bis ba nga xamante si bii ne ca la tànn dëkkaaleeg borom subhaanahu wa taala day tombeek fukkeelu fan ba ak juróom-ñett ndax xam nañ ne lu jiitu bis boobu def na benn xutba boo xam ne ma ngi ko def ci tubaarkàlla ñu koy tuddee xutba bu am sasin waaye ma nga tombeek gaaw fukki fan ak juróom-benn ci la def xutbaam bu am solo boobu nga xam ne tubaarkàlla keroog dafa woo mboolem rek tubaarkàlla képp koo xamante si bii ne tubaarkàlla bu jëfee bu diglee nga jëf waaye bu teree nga bàyyi xam nañ ne bis boobu yi Sëñ Tuubaa ab wooteem egsi na ba ci yow moo xam nga wuy si ko moo xam nga ñàkk ko wuy si muy xutba boo xam ne ci yor la ko def ci gaaw ci fukki fan yi ak juróom-benn muy xutba boo xam ne dafa lëm rek lépp luy ay ndigalam waaye lépp luy ay tereem radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi xam nañu tamit gaaw boobu itam ba mu jàllee ca dibéer ja wax nañu ne julli si na fajar ca fajaru dibéer ja julli si na fajar ñu bari nag ci mag ñi wax nañ ne ci dibéer jooje ca fajar ca lañ ko mujjee gis muy lu biir kon ci ne bis ba ca topp di altine ji xam nañ ne kon ca yoorub altine boobu xam nañ ne ca la tànn dëkkaaleeg boromam subhaanahu wa taala ndax xam nañ ne am na benn taalibe bu ñu wax sëñ Muuru Amar ca yoorub maanaam ca suba teel ca altine jooji wax nañ ne moom ci boppam sëriñ bi ca fajar ga génnoon na ci fajarub altine ji doon duy ndox ci teen boobu nga xam ne moo noon ci penc mi sëñ Mudu Amar wax na ne moom gis na tànki sëñ bi mu génn ci dalawaayam jëm si ci teen boobu yi ndax wax nañ ne fajarub altine boobu dafa taw waaye taw boo xam ne taw mësëy la taw mësëy ban nag ñu ko xamee ci wolof nga xam ne boo ci tegee say tànk da ciy feeñ da ciy tàppe loolu moo tax kon ñu gis ay tànk mu génn ci dalawaayam jëm si ci teen boobu yi loolu ci altine ji la amee ci fajarub altine ji nga xam ne kon sëñ bi moom
bi mu daataan dëkkaaleeg yàlla julli na fajarub altine boobu ba pare moo tax kon ñu wax ne kon ci yor altine bi kon ci la tànn dëkkaaleeg borom subhanahu wa taala loolu tombeek fukki fan yi ak juróom-ñett ci weeru muharram muy lu kéemaane nag ndax jamono boobu itam xam nañ ne macha allah radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi dafa mel ne Cheikh Amadou Moustapha al Karim ci waxtu woowu yi tembe dafay mel ne moom tamit mi ngi doon dënale ay ndékki ci waxtu woowu yi ci yor boobu ci yor altine boobu nga xam ne wax nañ ne am na lu ñëw ba ci ay noppam wax ko ne ko boo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa ci kaw suuf wax nañ ne jamono boobu yi Cheikh Amadou Moustapha fi mu doon dënale ay ndékki dafa ne ñokket jaar ca buntub sarale ba génn ca ginnaaw wax nañ ne ma nga taxaw ca garabug rat keroog garabug rat wax nañ ne sëñ Mor Njàndam Diop maami sëñ Mbàkke soxna loola moo topp ci ginnaawam ba mu demee ba egg feex Cheikh Modou Moustapha noonu mu daa def rek ràbbal loxo yi ca ginnaaw daane ko man day Mor damaa jaaxle mu ne sëñ Mor ne ko loola jaaxal mu ne ko man dafa am lu ne ci samay nopp di mu wax ne boo amee fukki at juróom boo amee ñeent fukki at doo am kilifa ci kaw suuf te samay ñeent fukki at tofal na ayu bis ci tey te li ma jaaxal mooy ku baax kaa ngi njaareem waaye jamono bu xam nañ ne Serigne Touba Xaadimu Moustapha mi ngi tàggoo dëkkaaleeg boromam subhanahu wa taala loolu di mbir yoo xam ne yu kéemaane la macha allahu kon ci at moom mu daal ci tënk xam nañ ne mbir ma noonu la demee xam nañ ne nag ba mbir ma ne toq ci noppal Cheikh Amadou Moustapha dafa mel ne jamono boobu nag ci la tàmbali wërëm bu am solo boobu nga xam ne wax dëgg yàlla kéemaan la lool ñëw fii ci Husnul Maab xam nañ ko bu baax jóge fa dem dem sura man raa ci këram gu tedd googee jóge fa demaan nag dëkkam bii di Kellal Jóob waaw Kellal li ma njëkk a wax sax mbir ma ñaaxeen la waaye dafa mel ne Kayal la Touba Kayal waaw fa la ko mbir ma njëkk feeñoo waaye kon ginnaaw bi mu jógee kon Kayal ca la ñëw Husnul Maab jóge fa dem sura jóge fa dem Kellal soog a dem nag ñaaxeen bi mu joxee ñaaxeen nag ci la ñëwaat Daaru Salaam jóge fa nag doog a dem nag macha allahu fa sëñ Touba Xaadimal Moustapha kon loolu day tombé rek kon fukki fan yeeg juróom-ñett jàpp fukki fan yeeg juróom-ñeent waaw kon fukki fan yeeg juróom-ñeent yooyu jàpp 20 jadaal kon ci la si sëriñ Touba Xaadim Rasul tànn dëkkaaleeg boromam subhanahu wa taala waaye taam bu baax ba Cheikh Modou Moustapha indi ko fii ci Touba al Mahrousa macha allah mu tombé kon ama wam chachine di atum 1346 hijriya xam ngeen ne nag boobaak léegi buñ ko xiyaasee ci ama hijriya day tolloog téeméeri at yi ndax xam nañ ne at mii ñu nekk tàbbi ci mooy atum tubarkalla wam tasin atum maanaam waaw atum wam tasin la ndax mooy 1446 atum wam tasin mooy 1446 1346 nag ba 1446 day daal tolloog téeméeri at su ko defee moo tax ren jii màggal la goo xam ne màggal spécial la na ñëpp bàyyi xel ndax mooy at mi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa am téeméeri at ba mu tànnee dëkkaaleeg boroom subhanahu wa taala moo tax Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataay Cheikh Moustapha mu tedd ma ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax jox nañ ci ay ndigal ñu waxtaane tubaarkàlla waxtaane rek màggal gi ndax màggal gi tim mooy dikku Sëriñ Tuubaa ci biir Touba al Mahrousa lépp amee ci taxawaay Cheikh Moustapha yu teddem yooyu nga xam te ni taxawaay yu sell la yoo xam ne def na ko ca xat dëmut maanaam fexe na ba Sëriñ Tuubaa jóge na njaareem dikk biir Touba te xat dëmut te nag loolu la ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko bis ba nga xamee ne moom ci laa tànn dëkkaaleeg sama borom lépp na nga ko defee ci tubaarkàlla ci sutura ba bu xat damm maanaahu lépp rek amee ci sutura si nga xam si bi ne moom la tubaarkàlla taamoon ku ko defalee ay mbiram waxtu wi nga xam ne tànn dëkkaaleeg borom subhanahu wa taala loolu nag xam nañ ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu dellusee fii ci Touba ci atum ñu ko xamee 1346 wax nañu ne toogaan na lu tolloog juróom-ñeenti at rek soog a sant Cheikh Amadou Moustapha ne ko nang ma wool sama njaboot ci màggalal ma bis bi mu bis bi nga xamante si bii ne
ci la tànn dëkkaaleeg boromam subhanahu wa taala. màggal gi nag sëñ Tuubaa lam ci santaane woon mooy na nekk bëccëgub jàng alquran, na nekk bëccëgub jàng alquran, waaye bëccëgub jàng xasaayid, waaye bëccëgub nag bernde, waaye bëccëgub nag waxtaane mbaaxu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. xam nañ ne Cheikh Amadou Moustapha noonu nii la ko daa defee, ndax bis bi su mosaan ñëw tubaarkàlla da koy feesal dell ci jàng alquran, waaye feesal ko dell ci jàng xasaayid, waaye tamit feesal ko dell rek ci ay bernde. lépp nag mu ko daa ànd ak taalib bi yëpp rek, waaye njaboot Serigne Touba Xadimu Rasul. moo tax kon xam nañ ne tamit at mii tamit noonu rek lay demee, mooy danañ ko feesal dell ci jàng alquran, waaye danañ ko feesal dell ci jàng xasaayid, waaye tamit danañ ko feesal dell ci waxtaane baaxu Serigne Touba Xadimu Rasul. Cheikh Abdou Moussa daa def bis bi su masaan ñëw daa def ay xutba yoo xam ne si biir day dellu nit ñi ci seen borom subhanahu wa taala. xutba yoo xamante si bii ne da koy feesal dell rek ci njàngalem borom bi subhanahu ci alquran, waaye njàngalem rek tubaarkàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp kon fees dell ci njàngalem lislaam, fexe rek ba delloo taalibe yëpp rek ci tubaarkàlla seen borom subhanahu wa taala. ndax xam nañ ne Serigne Touba Xaadimu Rasul dundam gépp ci loolu rek la nekkoon, mooy wone rek siraatul mustaqim. loolu mu waxoon ne yitteem mooy beesal njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci delloo nit ñi ci alquranul karim, waaye delloo nit ñi ci ahadis annabawi yi nga xam ne si bii ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. ndax xam nañ ne moom Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa waxoon ne yéeneem mooy beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci delloo nit ñi ci njàngalem borom bi soxla ci alquran, waaye delloo nit ñi ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax tamit xam nañ ne moom Serigne Touba Xaadimu Rasul dundam gépp moo doon loolu rek, jeexal ko ci boromam subhanahu wa taala, waaye jeexal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. at mi nga xamante si bii ne ci la sanc bi dëkk bii di nga xam ne mooy Touba, di ama tubarkalla wasasin di 1306 hijriya ci la sanc dëkk bii di Touba. nekk na fi juróom-ñaari at yoo xamante si bii ne lépp rek ci lu neex boromam subhanahu wa taala, ba bis bi nga xamante si bii ne ci la génn di liggéeyali borom subhanahu wa taala ci am jayshashin, nga xam ne am tubarkalla at ma ko jiitu di 1312 tubarkalla, at ma ca topp di 1313 ci la génn liggéeyali boromam subhanahu wa taala. gannaaw ba nga xamante si bii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ko fii ci Touba al-Mahrousa, fii ci Daarul Xudoos. mu xam ne gis la boo xam ne yaxasatan laa manaama, boobee ca la waxanteeg moom tukkim bu sell bi nga xam ne ci la liggéey li borom subhanahu wa taala ci am jeeseen di atum 1313. nga xam ne diirub tukki bépp rek nekk ci yàlla, nekk ci yonent sallam musu ko génn radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. xam nañ ne tukki bi metti na lool, lu tolloog juróom-ñetti at yu manqué tuuti yëpp muy liggéeyal borom subhanahu wa taala, nga xam ne waxtu wu ci nekk rek mi ngi ci li neex borom subhanahu wa taala. loolu moo waxoon ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul ghara wa inni ahmadu, nga xam ne dundam gépp ci loolu la ko jeexal. yéene moo doon beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni ko yonent sallam bëggee woon lépp noonu la ko defale. nga xam ne metti woon na lool, waaye nag fexe ba yeesal lislaam yeesalin woo xam ne macha allah tey jii kenn ku ci nekk rek booy jariñ ci lislaam tubarkalla say boo nga xam ne yaa ngi koy jariñoo ci ndimbalal Serigne Touba Xaadimu Rasul. ndax waxtu woowu nga xamante si bii ne doon na génn di liggéeyal yàlla metti woon na lool, ndax waxtu woowu yi xam nañ ay noonam dañ koo ñatamal rek, bëgg koo tubarkalla faagaagal, bëgg koo rek sànq, bëgg rek tubarkalla sànq lislaam. waaye nag loolu moo waxoon ne tubarkalla biraasuman baarasani biraasuman yubaarisul muntaximul jabaar. loolu mooy dëgg. mu ne képp koo xam ne bii ne yaa ngi léewtoog man, yaa ngi léewtoog borom bi subhanahu wa taala. loolu moo tax kon ca jeewal ja ba mu fénqoog nasaraan sa la mu wax mooy ayassa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. daan ne seytaane naagu na ci ne mënutu man ci man dara, mënut a yàq sama liggéey dara. ayassa mooy naagu na wala yokkat na min nii ci man, ma suñ borom yokkat loo na iblis ci ca jeewal ja ci man. nga xam ne foofu iblis moom bi macha allah ngembe nasaraan si bañ fénqoog Serigne Touba Xaadimu Rasul. waxtu woowu yi xam nañ ne bi nasaraan si fénqoog Serigne bi iblis moom xam ne ne kii nasaraan si fénqool moom duñ ko mënal dara. waxtu woowu kon ci la xam ne kooku moom
du ku muy mën a yàqal ab liggéeyam lu bér la. moo tax kon foofu ca jeewal ji la wax ne billaahi faaraxtu nasara jeewal yi giñ yàlla ne taqalikoo nag nasaraan sa ca jeewal ji moo tax kon macha allahu mu liggéey li suñu borom soxla ñibbiseeg jàmm tubaarkàlla muy liggéey boo xam te ne tubaarkàlla ñëpp kon danañ ci mën a jariñu muy njariñ adduna ak njariñal alaxira bis bi nga xam ne ci la tànn dëkkaale ak yàlla moo del siwaat kon di téeméeri at bi ñu koy màggali fii ci Touba waaye rawatina fii ci Daaru Xudoos kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñëw na ndax ajjuma ji ñu dëgmal bu dellu see la ca bëccëg ba nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yàlla nañ ci egg ak jàmm te lépp nañu defe ko ni nga xam ne noonu la sëriñ bi gërëme te làq ci ngërëmam kon ñu wàcce foofu kàddu yi rek incha allahu di wax ne kon wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.